mbirum parrainage yi mais dafa nekk mbir mu doy waar ñëpp xam na ne Pastef parrainage tawulee bi ñu lancé parrainage bu Bassirou Diomaye Faye sénégalais yëpp daw wut si parrainage ñu am parrainage bu mucc ayib vérifié ko naka la ñu mën a considérer ñu ne ñu plus de 12000 nekkuñu ci fichier bi am na ci lu ma juróomi candidat yoo xam ne boo boolee li ñu wax ne nekkul ci fichier bi 81000 ñoo xam ne yor nañ seen i carte électeur daa di parrainé ñu ne nekkuñu ci fichier bi loolu lan lay firndeel élection yooyu boo ci demee mais c'est vicieux d'avance c'est-à-dire que loolu ak càcc la conseil constitutionnel dañ koy wax na xoolaat bu baax li ko daaf jox te candidat yi duñ ko bàyyi candidat yëpp dinañu dajaloo dinañu attaquer décision yi nga xam ne nii jël nañ ko di éliminer pêle-mêle des candidats parce que liñ ci jublu mooy la ku mel ni Bassirou Diomaye Faye buñ la waxee ne la 12000 nekkul ci fichier bi waaye am na 6000 doublons mu war a remplacer 6000 doublons yi ñu ne ko 4000 la war a wut bu indiwaatee 6000 doublons yi lan moo leen teree ne 3000 yi nekkuñ ci fichier bi donc yow da ngay dem toog xam nañu liñ si jublu waaye duñu ko bàyyi mu jàll donc dañuy woo conseil constitutionnel encore une fois na dem jëliwaat fichier bi te wax ñu fichier bi li ci nekk depuis bi régime bi nekkee fi ça fait 12 ans coowal fichier bi jógu fi kenn mënul xam ban fichier la ñuy appliqué c'est comme si dañuy bàyyi bu Bassirou waree ñëw ñu génne beneen fichier wala xëy na ñu rocc ay nit kenn xamul lu xew donc dañuy woo mbooleem candidat yi nga xam ne léser nañ leen ci boor boobu ñu dajaloo daal di xeex ngir ñu rétablir leen ngir ñu génne leen fichier bu baax ñu mën a comparer seen ay parrainage parce que ñu kenn xalaatul ne war nañu mën a am parrainage dañuy wax ne jàll nañ d'office asuma ñi nga xam ne parrainage moo leen doon wër xaw ma nuñ koy waxee ci wolof ngeen baal ma ay tappale la te tappale bi ñëpp gis nañ ne que ba yëf yi tàmbalee ba tey ay tappale la justice la mu wax yëpp dañ koo jël sànni ko ci maa tey ak doole la ñu wéy matt ne ko Ousmane Sonko du bokk ci candidat yi mu neex ko mu naqari ko mu neex ña ànd ak moom mu naqari leen mu neex réew mi mu naqari réew mi mu neex àddina bi mu naqari àddina bi ci loolu la ñuy wéy léegi nag ci kaw complot boobu sunu dossier fexe nañu ba dugal ko bañ ko dugal li da leen bett bañ ko yëgee dañoo déterlu léegi nag tey la ñu waroon xool ndax te récépissé yeeg yëpp yor nañ ko dañ ko teg ci li yoon wax teg ko ci ñoom conseil constitutionnel ci dogal yi ñu génnee nekk bu fekkee ne que lii ak lii am na lii ak lii ak lii lay wéy la nga xam ne loolu lañ ne loolooy wéy loolu yëpp jot nañ ko ba ñu dikkee toog ñu wax ñu tout de suite nañu que seen dossier motul ma ne leen sunu dossier motul lan moo tax sunu dossier lan moo motul ci sunu dossier ñu ne ma fekkee seen dossier Ousmane Sonko motul te bu fekkee ne que dinañ leen ko yëgal dinañ leen wax lan moo ci motul ma ne leen yéen membre yi toog dossier complet lañ leen jox mu dog ma ne que président bi dog ma Badio Camara ne que lépp loo fi indi mu doon ci dossier mu doon ci ay bataaxal yëpp war nañ ko commission bi réunir na ba pare xool gis ne que manqué na pièce te commission bi mënul réunir te fekk man fekkeewuma ko pour que ñu war a dajji enveloppe bi nga xam ne ci laa def kayit yi dañ koo scellé pour que ñu vérifier ci sama kanam ba pare nañ ne alkaati bi kaay ñu yëkkati dafe pour que mu génn nekk wax ji jeex na wante ma xam ne que donc wax ji du ci ñoom kaddu yi ci réew mi la war a dem kaddu bi ci communauté internationale bi la war a dem ñu xam ne que lii ñuy def ay caaxaan la lii ñuy def jaarul yoon doole bii ñuy jaay lii lépp en fait jarul que ñuy muur nit ñi puudar ndax wane nañu ñoom la ñu bëgg wane nañu nañu demee clé USB yi ñuy joxe gis nañ ne que ñi nga xam ne que yàgg nañu fii ay lu mot ñaar fukki at fanweeri at
ñu ngi ci ay élection ñu ngi seeni nit rejeté nañ ko parce que dañu naan que clé yi kenn liiru ko clé yi kenn amul fii ko kenn mënul waat nekk clé bi ñu la jox fichier bi conseil constitutionnel yor boobu clé moom lañ la jox kenn xamul ndax fii clé yi ñu la jox virusé wuñ ko kenn xamul ndax clé bi ñu jox Boubacar Camara ak clé bi nga xam ne moom la ñuy jox Aïda Mbodj que clé yi benn la alors que lépp dafa war a leer mu leer nañ mel ni seetu nit ñi xam la ñuy def xam la ñuy teg seen tànk xam lañ leen laaj ñu mën cee ñu mën cee jaar wante ba tey ji dara leerul lépp jéegoog jéego la jéego boo jéggi ñu génnee dara tegaat gàllankoor sa kaw boo fexee bu jàll ko ñu génnewaat beneen daal gàllankoor ay tappale élection la nee nañ duñ ko wax alors que la manqué sama dossier amuñu droit ubbi dossier bi te man fekkewuma ko ñu ubbi ko sama kanam li ñu war a def moom moo di ko foog addina bi xam li xew doole ba ñuy jaay te xam nekk loolu dañ ko fas yéene continuer loolu lu am solo la li ñu war a def moom moo di que ñun ci yoon la ñuy topp ci yoon li nga xam ne moom moo ñuul ci soow mi moom moo di que yoon fa mu ne fa la ñuy jublu pour ñaxtu ñoom kott lañ fay fekkaat wante du tere dinañ ko def na àddina seede rek nekk ci ay tappale lañ jëm